asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokkum jullit dellu si waat naa ngir waxtaan ak yow jublu ci laaye biir insha allahu taala. bala maa tàmbali waxtaan bi nag dama lay jox benn misaal moo xam ni misaal mu siiw la lool ñu di ko faral di misaal mi nag du ma la wax ni ab qissa la bu am bu nekk waaye am misaal bu ñuy misaal rekk la. xam naa ñi koy misaal nag dañ cee jublu jàngale adduna waaye nag daa nuróog ab laaya ci alquranul karim lool te daa nuróog sunu dund nag faf misaal mi ni la tëddee mbokk mi nee nañu benn waay la boo xam ne daa amoon oto benn bis muy tukki yépp soxnaam ci oto bi ak doomam ci oto bi ni acca ñu dem nee na ñu départ ba ca kanam rek benn waay arrêté leen waaju présentable macha allah tabarkalla daat leen di arrêté waa ji taxaw wàccee verre bi ni ko foo jëm nee na waaja ni ko man de fii rek laa jëm soriwuma bëggoon ko ma yóbbaale doo ma yóbbaale waa ji ne ko yow la kan mu ne ko man la alal xaalis anal maal mu ne ko alal waaw bismillah dugal yow kay jëru tàggoo oto bi sa oto la dugal ubbi bunt bi ni njaboot gi may leen ko mu toog mu daal di toog mu aj veeram départ tàmbali waxtaan bég lool nag dawal ba ci kanam tuuti beneen waaye arrêté waat waa joo xam ne bu présentable la macha allah tubarkalla waa ji taxaw wàccee veer bi ne ko foo jëm mu ne ko man day fii rek laa jëm bëggoon ko ma yóbbaale sori wu ma mu ne ko yow a kan mu ne ko man la liggéey maanaam man la fonction mu ne ko liggéey waaye duggal waaye yow kay jërul laaj oto bi sa oto duggal may leen ko mu toog daal di puus leen liggéey daal di dugg toog mu ajaat veram départ waaye nag kontaan ci lool nag ñu commencé waxtaan ñu dawalaat tuuti beneen waaye arrêté waat oto bi waaju présentable tuwaar kàll macha allah moom it yor nay bagage nag ay saaga ki yu mel noonu bi mu arrêté waa ji taxaw wàccee verre bi ni ko foo jëm mu ne ko man day fii rek laa jëm bëggoon ko ma yóbbaale waa ji ne ko yow a kan kooke ni ko man la diine ni ko diine waaw yow de bagage yi nga yor daa xaw a bari mu ne ko lii ma ci yor day ay digle la kii tere ki yu ni mel dimbale ma rek yóbbaale ma waa ji ne ko bëggoon naa la yóbbu de waaye nag oto bi daa fees ndax daa am ñu ma yóbbaale maa ngi jéggalu de wax dëgg yàlla yow ku baax nga waaye nag damaa fees waaye aj veeram départ mu dawalaa tuuti beneen waay arrêté waat oto bi waajoo xam ne waaju ponkal lool bari doole ñàng nag neexut a ñeme arrêté waa ji taxaw balaa waa ji di wàccee verre bi di ko laaj foo jëm rek waa ji waaxu ci kanamu oto bi rek ubbi bunt bi ubbi rek poñe waa ji rek ne ko wàccan bif waa ji ne ko waaye yow sëñ bi yaay kan dafa ndànk yow kan mu ne ko man la dee anal mawt man la dee damaa ñëw pour jël la dew ma fenn dama lay jël yóbbu maa lay yóbbu mu ne ko waaw déet ñi nga ma yóbboo defal ndànk sëñ bi mu ne ko man du ma def ndànk yow yaay def ndànk man ndax li ma war a def laay def heure bi ma ko war a def laa koy def kenn du ma conditionné te yow laay jël yóbbu waa ji ni gees soxna si ni ko doo ci wax ñi ngi ma yóbbu de soxna si ne ko na jaay man de waa ji dama ko ñëmewul dara kii dafa raglu lool léegi daal na jaay na la yàlla yërëm ak jàmm rek garaawul demal baal ma respect njaboot gi waa ñu ne gees doom ñu ne ko saa doom ni nga may seetaanee doom ñu ne ko baay man kii dama ko ñëmewul dara ak doolam ju bari léegi daal baay yàlla na la yàlla yërëm demal rek ma respect sama yaay ji amul problème baay garaawul rek demal baay waa ji ne gees alal ni ko yow de maa lay jëlee fële di la yóbbaale nga nar maa seetaan nii alal ni ko man day mënumaa dem fenn waaye nag demal danaa fi des ak njaboot gi danañu ma jël jariñoo ma mbaa keneen ku ma mën a jariñoo waaye man du ma dem waa ji ne gees liggéey ni ko liggéey ak li ma la yóbbaale danga may bàyyi fii
liggéey bi ne ko man day mënumaa dem fenn fii laay des waaye nag boo demee nag danaa dem ci keneen ku ma mën a jariñoo. dee mi taxawoon di wax ak moom daal di koy poñewaat xëcc ba ci kawam rek bëgg a bëgg ne ko sëñ bi ñii ngay wax ñëpp kenn mënu laa jariñ fa nga jëm, kenn rek la mën a jariñ muy diine. waaye ne ko waaye sëñ bi dimbale ma, am naa diine waaye nag dama ko bàyyi fee, may ma dem jëli ko, dimbale ma rek dee ne ko mukk, fii nu taxaw amul arrière amul avance, fab yóbbu rek, amul dara. mu ko waaye dimbale ma, diine ngi nii soriwul, dimbale ma. mu ne ko mukk, fab yóbbu rek. waa ji fab yóbbu dem. lii mooy misaal mi sëriñ bi, misaal mu siiw la nag waaye aka bari jàngat. oto bi ci boppam, oto bi mooy adduna bi ñu nekk, ñun ñëpp ay tukki, ndax ci yoon lañ nekk, maag yow ci yoon lañ nekk di dem. ñi ci am soxna ñi nga ànd ak seeni soxna ak seeni doom, ñi ko ci amul ñoom rek a àndi seen oto, waaye ñëpp a ngeeg seen oto di dem. alal nag mën nañoo dab ci yoon bi, liggéey mën nañoo dab ci yoon bi, diineen fii, dee nag mi ngi ñuy xaar ñun ñëpp, ku nekk nii la demee. léegi nag ban laaya la nuróol ci alquran? yàlla son borom nee na xatta ida jaa ahadahum almawtu qaala rabbi irji'uun. yàlla mooy nettali, yàlla nee na doomu aadama yi day ñoom ñu baree ci ñoom noonu rek la ñuy toogee ak seen càggante ba dee dikkal leen ñu nekk fay jooy naan ko yàlla dimbale ma may ma delluwaat adduna def lu baax, yàlla dimbale ma may ma dellu, yàlla dimbale ma may ma dellu. yàlla mu ni su ma la bàyyee nga dellu it looy defi? yàlla mu ni dañuy wax ni la'alli a'malu saalihan fi ma tarakt. yàlla mu ni su boobaa dañ naan yàlla may ma rekk ma delluwaat, su ma demee loo ma masoon a tere ci lu bon danaa ko bàyyi, loo ma masoon a digal ci lu baax danaa ko def. ay yàlla may ma delluwaat, dimbali ma yàlla, bul ma jël, ay yàlla dimbali ma. yàlla sun borom mu ni kallaa, nee na mukk du demee noonu de, ni nga ko waxee ak ni nga ko foogee du demee noonu. kallaa, mukk munta ne. sun borom teg ca mu ni innaha kalimatun huwa qailuha. yàlla mu ni baat bii ngeen di wax naan may ma dellu defi lu baax, may ma dellu waxi lu baax, danaa bàyyi li nga ma tere def li nga ma digal. yàlla mu ni kaddu la goo xam ne dañ koy wax dong, waaye su ma leen bàyyi woon ngeen desaat fi sax du ngeen def lu baax, ndax xamu leen ko, jéemu leen ko, talu leen ko, ndax topp ngeen alal, topp fonction yi ba fàtte diine. kon bu ma leen bàyyi ngeen des fi du ngeen def lu baax mukk. waaye nag suñu borom mu ni wa min waraihim barzaxun ila yawmi yubaasuun. yàlla mu ni bisub tey bii ma lay jël, da nga dem barzax tëdd ca bàmmeel ya ba àddunay tukki, foofe ngay tëdd doo fa jóge, maanaam doo delluwaat mukk naan da ngay defi lu baax mbaa di ko waxi. jeex na bisub tey, jeex na tàkk, dem rek. kon sëñ bi jàngat bi mooy yow ak man loo mën a am ci àdduna, lu sa alal bari, saw tur lum kawe, monsieur le président, monsieur le directeur, monsieur le ministre, monsieur le maire, honorable député, loo mën a dégg ci àdduna, oustaz, sëñ bi, cheikh bi, loo mën a dégg, wallahi àdduna maanaam yowmal qiyaam doo fa jariñu mukk te yóbbaale woo diine abadan. sa alal lu mu bari te yóbbaale woo diine, perte nga àdduna, perte nga àllaaxira. lu tax perte nga àdduna? mooy alal ji nga fi bàyyi ñeneen a koy jariñoo, te mën naa am sax lu bon lañ cay def ndax jàngale woo ci diine. te it même buñ la ci defaloon lu baax sax mën na laa bañ a jariñ ndax defoo woon diine dara, da nga bàyyi woon diine ca gannaaw. te ku bàyyi diine perte, wa man yabtaghi ghayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin. ku bàyyi diine perte nga yawmal qiyaam, mooy dem nga yóbbaale woo ci suñu borom dara loo xam ne gërëm na ko. kon sëñ bi jàngat bi mooy fuñ mën a jëm nañ yóbbaale diine. ñun ñëpp a ngi ci suñu oto di dawal di dem ànd ak suñu njaboot, nañ jël diine teg ci wet gi ànd ak moom. bis bu ñu dee karee jàpp ñu ni ñu diine ñu ne ko mi ngi. kon sëñ bi yàlla na nu yàlla dimbale, defal ñu tawfiq ba nu mën a sax ci diine, sax ci li yàlla bëgg ak yonentam alayhi salaatu wassalaam. yàlla na nu yàlla may tawfiqu dund gu yàgg
waaye nag dundee ko ci topp yàlla te yàlla nu yàlla musal ci lépp luy bàkkaar mbaa bokkaale. lii di mooy laay biir gi sëñ bi yàlla nañ ci jariñu ñun ñëpp. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.